kontaan nañ si en tant que nit bu yëngu ci làmb ji kontaan nañ ci trop di wax ni yàlla nañ ko ubbi ak jàmm ak salaam rek te mu seddu guy ñun ñëpp ñu jariñoo ko ndax làmb ji yàgg na ko bëgg kon suñu demee tey jii ba yàlla defal ñu ko dañuy kontaan rek en tant que nit boo xam ne da ngay dund si làmb mais beneen bi nag muy doomu Pikine bi moom kontaan nañ si mais comme ni ma koy waxee chaque jour rek dañuy lancé waat appel rek di wax président de la république arène nationale bi ku nekk xam nga ne xaalis bu bëri moo ci dem dañoo bëgg mu defalaat ñu tamit nag foofu benn complexe wala mu defal ñu université métier boo xam ni suñu doom yi dañ fay jàng ndax làmb ji nag du métier comme ni ma koy waxee nit bu nekk da nga war a am xam-xam ci wàll wa nga féete muy ca la ngay liggéey yaa xam muy école ba yaa xam muy alxuraan ba yaa xam muy mécanicien ba yaa xam muy ministre ba muy maçon ba ak lu mu mënti doon muy couturière beeg ku mënti doon métier bi moom na bënn rek ndax xam-xam mooy yore réew ay diplôme du yore réew xam-xam rek mooy yore réew te ku nekk xam nga ni Pikine bëri na ay xale yoo xam ni seen njàng bënnul te ku ci sa njàng arrêté dootoo amati loo def li président xalaat nag ba taxawal foofu noonu arène nationale dañ koy lancer appel mu jëm ñu faa taxawal benn université de métier xale yi nga xam ne dañoo jàng ba seen njàng yàqu ñu dem ñu dugal leen fa ñu accompagner leen ndax ku ci sa njàng bënn rek ca métier ma nga nef rek di nga ci yore sa njaboot. mbër yi sax du tout le temps la ñu am combat. mën nañ dem ci université ba di jàng mais man mbër yi dama leen di wax nañ jàng làmb du métier. làmb du métier da ngay liggéey ba pare doo ko dem ndax xam nga sport yëpp ñoo yem lu lay gàllankoor lu tuuti lay doon dootoo mënati defati dara xam-xam mooy yore réew ku nekk da nga ko war a dem jàngi xam-xam nag du ay diplôme xam-xam ci bopp lay nekk ndax fii nga toog tey jii boroom xam-xam a ko defar ma mën fee toog nga mën fee toog loolu mooy yore réew kon président de la république ñu ngi lay lancer appel bu baax di la wax ñun ñi nga xam ne doomu banlieue la doomu Pikine loolu moom soxla nañ ko lool ndax suñu njaboot gi tamit dañoo bëgg ñu jàng dañoo bëgg ñu am xam-xam ci côté bu nekk nag si métier moo xam ne rek bëgg nañ ko mu def ko ci seen xel rek bëgg nañ ñu jàppale leen foofu ba nga xam ni suba ku ci am sa doom di nga yaakaar bu la yoru tamit dina yore boppam loolu daal ñu ngi koy lancer appel président di ko ñaan ku nekk xam nga ne arène nationale moo gën a seer kon yaakaar naa ne pour mu defal ñu fa loolu dina yomb lool muy université de métier waaw. ñu ko koy ñaan bu baax. arène nationale moo gën a seer ba tax ñu defal ko mbëri mais mbëri ñëw boycotté arène bi ne nañ fa ñi bokkaloon di liggéey ba heure bi nañ ñooñu bàyyi wala ñu sans système bu ñuy liggéey muy waa CNG loo xalaat ci lool. waaw xam nga nag Sénégal moom démocratie moo fi nekk ku nekk boo amee lu la naqari yaa xam na nga koy faje muy man muy yow ndax chaque jour nga gis fii ñiy grève ndax dañu am lu leen metti ci seen liggéeyukaay la. ku nekk la nga am ci sa liggéeyukaay yaa xam nan ngay def ba mu faju waaw loolu c'est normal. maanaam mbër am na droit grève. mais àdduna bi yëpp ku nekk am nga am nga droit. fi ministre bi wàcc ñoom it am nañ droit ne Aliou Sarr mais réew mu démocratie la lépp nag dañ koy waxtaane rek xam nga tey ji yaa ngi gis ñu ngi woote waxtaan te àdduna nag lu mu mënti doon bu bal yi jógee yat yi jóg ak lu mu mënti jóg lépp ci taabal ji rek lay mujj. kon waxtaan rek lañu leen di wax dañ leen di wax nañ leen waxtaan ndax ñu Olof Njaay nee na ñu bokkuteen ñooy laxasoo goj mbër yi promoteur CNG il faut ñu ànd ndax tey lu coow li bëri su mbër amul nag làmb du am lu coow li bëri bu promoteur amul làmb du am lu coow li bëri tamit bu CNG amul làmb du am ku koy organiser. moo jaaxal mais kon il faut ñun ñëpp ñuy waxtaan. coow nag mënut a ñàkk làmb loolu la baaxoo ku xam làmb xam ne làmb moom balaa moo neex lool ñëpp yëngutu même ñun promoteurs yi am nañ lu ñuy kaas di. mais est-ce que yoon la tey jii mbër bi nga xam dañ ko dagg ne na ko ki koy dagg na ko wax fan la dugal xaalis bi. xam nga dafa am yenn yoo xam ni liñ naan weñ gaa nga bañ a ca mbajaxaan ga moo ci nekk xam nga CNG chaque année balaa làmb ubbi day woote waxtaan ñu teg règlement yi léegi nag. xëy na ñoom période boobu noonu defuñu ci attention ba war a mën a bañ lii wala mën a bañ nangu loolu dem nañ ba ci biir affaire bi metti nañ mais am nañ droit kaas après CNG na leen woo ministre bi woo na leen nañ waxtaan ñu xool li nga xam ne mënut a nekk rek ñu dindi ko li mën a nekk rek ñu dindi ko ànd moom il faut kenn bàyyi dara rek def dara mooy tax ànd neex. dagg bi moom mënta ñàkk mais tey jii si sama xalaat bopp foogoo na tey jii bu ñu daggoon mbër bi jël xaalis bi jox ko promoteur bi est-ce que mbër bi dina kaas. waaw xam nga promoteurs yi ñoom du ñu lekk loo ñu xam ne moomuñu ko
promoteur non yi le fait que moom moo yëkkati xaalisam fay mbër bi. waaw mbër bi def na benn erreur wala def na loo xam war ko def bu ñu daggee xaalis boobu tey jii bu ñu ko mënul delloo mbër bi du ñu delloo xaalis fu mu jógee woon. waaw xam nga làmb moom règlement moom xam comme nga léeg-léeg promoteur bi 50% yëpp dañuy taxaw ne dañu perte. waaw bëri na ci dañuy financé li ñu defoon mënuñ ci jotaat. waaw léegi bu li ñu fay mbër bu ñu ko daggee ba pare jël am fu ñu ko laal moom yegg suul ci moom bu yegg si woon ci moom tey jii. xëy na sax du garab wala boobu. waaw mais xam nga làmb lépp loo gis muy dem rek dafay am organisation xam nga su dee loolu dafa war a am tamit lépp waxtaan lay doon xam nga xaalis nag dafa neex nga liggéey sa xaalis ñu xëy ni la dagg nañ si nangam million day metti waaye lan nga def bañ dagg ko loolu yëpp dafa jar a sóoraale en tout cas lu ma mën a wax daal ci gàttal mooy waxtaan rek ba lépp lu ñuy teg rek mu nekk ci ay këyit comme nañ ko daan defee ñu waxtaane ko ba mu leer bu subaa kenn du kaas man daal loolu laa gëm te si laa leen di woo ñoom ñëpp ndax nag kenn mënut a dem bàyyi sa morom ndax mbër yi bu ñu bëreewul promoteur du tëgg de. CNG du organisé. kenn du def dara. ñun promoteurs yi ñun ñii. suñu organisé wul mbër du bëri CNG du organisé. arène bi sax du am sens. kon jeex na tàq kon nag ñun il faut ñu toog di waxtaan. te nag promoteurs yi ñooñu noonu lañ amee lu leen metti de waaw. te ñoom tamit seen wàll ngi ñëw léegi nii moo tax ma ne leen chaque jour bu nit ki kaasee. mais promoteur moom duñu mës a wax. duñu mës a wax promoteur rek. ah bon non promoteur yu njëkk yi. ak mbër yi ñoo ko waaj nii depuis ba làmb de Sénégal ba tey jii ñoom ñu siy soog a jóg kon promoteur dañ xaar xëy na fekk 10 ans ci kanam. non promoteur yi yàggatul dara. ndax ñoo ngi bëgg a dee. comme lan présent. xam nga lu ñu war a kaas Mouhamed Ndiaye day liggéey ba weer bi dee ñu fay ko mu dem yóbbu këram. promoteur bi dem liggéey beneen xaalisam. ba weer bi dee ñu fay ko mu ñëw def ko ci làmb ji mu seey mu taxaw di xool. te ñun li ñuy def état la waroon ndax ñun xooluñu li ñu suñu réew defal ñun li ñu defal suñu réew si lañ nekk kon état moo ñu war a accompagner ba ñun tamit du ñu mujj dem di dimbali nit ba mujj nit ki tane ñu kon état daf ñu war a jàppale. faral di dégg boo tëggee làmb rawatina bu làmb ji seeree moom gën ngaa dee frais yi ñu lay fayloo par rapport ak li CNG di indi à part ardo ay saaku yu ñu teg foofu noonu la dégg si sama xalaatu bopp ak par rapport ak frais yi ñu lay fayloo dafa metti loolu te benn mbër mu si kaas man dama koy dégg si kulaare rek mais kenn ñemewul yëkkati kàddoom wax ci kaw. mbër yi duñ si kaas ndax mbër yi seen yoon nekku si. promoteur yi la. waaw mais xam nga promoteur yi li leen gën a amal njariñ. promoteur si biti da ngay dégg frais yi dafa cher. waaw mais xam nga loolu lu tax promoteur yi comme li ma lay wax rek balaa làmb tijji ñun promoteur yëpp dañuy toog règlement yi dañ ñu koy tegal ñoo koy nangu boo ko xasee ba nangu moom mënatoo caa wax dara. xëy na nag ñun ci suñu biir dinañ wax dafa metti ndax lu metti moom ndax fi mu ne nii loo noppi boo laalee lu tàng da nga koy wax ni dafa tàng. mais est-ce que yéen koy wax fi ngeen ko war a waxee. waaye mais mooy li ma la wax ja moom ca commencement ba la war a doon. làmb mel ni si sama dégg-dégg saison bii di ñëw caaxaan ubbiwu ko. non dara du si am. parce que bu ci mbëri d'accordul. non ñun moom li ñuy wax mooy. ñu accompagner ñu. ndax nag toll nañ foo xam ne dootuñu liggéey nag suñu xaalis bii war ko def ci suñu njaboot yi di ko joxe toog di xoole ñun réew mi la ñuy liggéeyal buñ ci amul dara tamit nañ liggéeyal réew mi ndax boo xoolee tey jii ñu naan la ay 8000 licences taxaw xale yooyu bu ñu bëriwul fan la réew mi jëm. léegi tey jii accompagnement boobu si ban sens. mais lépp mais war nga gisati sponsor si làmb ji. daw nañ. ah waaw mais foofu rek la ñuy waxee ñun xam nga ñun bañ nañ ko ba gëm nañ suñu bopp ñaanuñu. dañoo wax nañ ñu jàppale sponsor yi dañoo bokk ci réew mi di def ci réew mi buñ ñu ko joxul dañ koy jox feneen mais nañ ñu ko jox ñun loolu la ñuy laaj ndax ñun ñaanuñu ñun ay jàmbaar lañ ñaanuñu kenn dañoo bëgg ñu jàppale réew mi. dinañ leen jàppale ngeen jàppale. incha allah tegal la benn vidéo boo xam du ma la wax la kan la nag xam naa boo seetaanee ba pare du ñàkk am loo ci wax ñu seetaan vidéo bi dellu si waat. waaw man maa ngi tudd Ali Ba dëkk Pikine cité Kotaf 1 di xaritu Ndeye Ndiaye. waaw wax ci Ndeye Ndiaye luy neex ci man la d'autant plus que d'abord li may mettitlu mooy le fait que ma yëg ko xam man Pikine laa juddoo Pikine laa màggee mais dafa am benn période boobu nekk moon Pikine te période boobu nag la Ndeye Ndiaye fël man def naa 25 ans Europe Allemagne bi ma ñëwaatee après la ñu doog a xamante mais vraiment ce que je dirais ci Ndeye Ndiaye c'est que mooy référence li nit di wax référence mooy référence parce que nit koo xam ne ni
déjà dafa humble malgré lu ñu gis ci moom lu ñu dégg ci moom lu ñu wax ci moom yëpp nit boo xam ne li soo ko gisee mënu bu ñu la ko joxoñul doo xam ne kii la tellement dafa simple dafa humble nit boo xam ne ni dafa honnête c'est une personne très honnête di dugg ci lu am lu salte di dugg ci lu setul di dugg ci lu leerul loolu mën naa ko seedeel nit koo xam ne dafa gëm boppam moom pour moom dara jomb ko ci àdduna et ça me fascine moom laa koy wax ma ne ko ñun dañu jàng ba ne ndeng foo ñu fekk ñu ngi tiit yow fu ñu la fekk doo tiit et loolu c'est impressionnant man c'est une chose que j'adore chez elle et vraiment c'est une personne bu ñafe laay fam bu dara ku kenn feesul bëtam gëm boppam gëm Sénégal gëm particulièrement banlieue particulièrement Guinaw Rail et ça bon vraiment c'est une fierté pour ñun ñu dëkk banlieue c'est une référence pour ñun et ñu ngi koy tiitaroo bu baax waa ginnaaw bañ seetaanee vidéo ba pare Ndeye gis nga sa benn xarit bu dëkk Pikine yéen a bokk ndoo Pikine bu tudd Ali Ba mais li ma jaaxal ci wax ci nee na moom lu mu la yéex xam loolu lay regretter loolu lay rëcc bu baax a baax. waaw Ali Ba waaw di am kontaan ak mbégte rek ci moom ndax xam nga Olof Njaay nee na wax ju baax moom mën naa ni la ku ko baax rek moo koy wax. ndax moom royukaay la li muy wax ni dafa réccu ci yeexa xam bi man mii loolu laa réccoo ci yeexa xam bi ma ko yeexa xam ndax àdduna bi léegi li gën a jafe mooy koo xam ni dafay wax dëgg ak koo xam ne xolam dafa set lu mu la wax dëgg la ak lu mu am yéene na ko doomu aadama te lu mu am rek liggéey réewam moo ko gënal man bi ma ko xamee dama gën a santaat yàlla bu baax a baax ndax mën naa ni lu bari loo xam ni manqué woon na ci man bi ma ko xamee macha allah kar maa ngi ci sant yàlla bu baax di ko ñaanal rek ndax xam naa ni su pexeem jubee ñun ñi nga xam ni nekk nañ doomu réew mi rawatina ñun ñu dëkk Pikine dina am changement bu bari boo xam ni dina jóge ci moom dugg ci réew mi incha allah rabbi maa ngi koy ñaanal rek. te bu ñu jógee ci làmb ji ñu ñëw ci làngu politique bi. waaw Ndeye Ndiaye ku ko xam-xam ko ak Malick Gakou man boog ci laa la xamee. ak keneen ñu jékki-jékki kenn déggutul Ndeye Ndiaye foofu ñii naan mi ngi APR ñii naan daa créé benn mouvement am boo xamante ni moo jiite sax affaire bi ma bëggoon nga leeral ma surtout leeral askan bi tamit bu fekkee da ngaa féete teg benn tànk APR tamit nit ñi xam. waaw mais da nga juum si benn côté nag ndax soo nee Ndeye Ndiaye ku ko xam-xam ko ak Malick Gakou moom da nga juum si benn côté man Abdoulaye Wade mooy sama papa. man ku ma xam-xam ma si PDS bi may ànd ak Abdoulaye Wade mënaguma voté waaw ba yàlla def ñu dem ba 2014 fekk ñun wàcc nañ Malick Gakou nag dañoo bokkoon koñ sama mag la di créer ni dafa bëgg a créer benn parti. ñu xalaat ni ñun ñëpp ay doomu Pikine lañ te ci banlieue bi lañ nekk te dañuy góorgóorlu te gëm nañ ni ñun am nañ loo xam ne mën na doxal réew mi te yéene nañ ko réew mi ñu ni pourquoi pas en tant que ay xale ndaw duñu ànd créer parti ñu ànd créer parti loolu moo wax ñu dem si mais du yàgguma fa nag ndax ñaari at am naa fa ñaari at waaw. lu tax nit ñi naan loo am ci politique si Malick Gakou nga ko amee. waaw mais xam nga rek àdduna tamit noonu la ko xamul rek xamoo waaw ko xamul rek xamoo loolu la. léegi lu la fa jëlee suñu leer waaw ñàkk bokk gis-gis rek la ma doon xalaat rek moom laa gisul waaw. da nga fa foogoon moo fa nekkul. waaw la ma fa foogoon moo fa nekkul la ma xalaatoon tamit gisuma ko fa après ñu génn nag du man dong ñun ñi nga xam ne dañoo bokk xalaat nag ñu génnandoo. boolewaat seen xalaat boolewaat suñu xalaat te xam ne ñoo bokk gis-gis jëmale ko ci APR wala seen bopp. non ci suñu réew mi. ci réew mi waaw. ngeen créé benn mouvement. ñu créé benn mouvement. mouvement bi lu ko tax a jóg. FPM force populaire en mouvement bay suñu waar li ko tax a jóg mooy liggéey réew mi rek ndax réew mi tey jii soo xoolee ku mel ni mécaniciens yi dañoo mel ni bokkuñu ci réew mi ñu mel ni maçon yi dañoo mel ni bokkuñu ci réew mi tailleur yi dañoo mel ni bokkuñu ci réew mi ak ñeneen te ñooñu ñooy doxal réew mi. ok ñu xalaat nit ñi dañ leen a war a boole ndax li may wax rek chaque jour du ay diplôme ñoo yore réew xam-xam mooy doxal réew ndax tey jii su doon ku nekk dangaa yore sa këyit rek toog tabax bi du tabaxu mécanicien bi du lii oto ba du daw yow mi téye sa micro bi doo taxaw di wax te ñooñu dañ leen a war a boole ci réew mi ndax ci réew mi lañ bokk ndax ñooy doxal réew mi. fan yi yaa ngi dégg tailleur yi di kaas. waaw. kon donc ce mouvement bi dina leen war na leen mën a jàppale. non bu baax a baax ñooñu tax a jóg ndax li ñuy def ci réew mi macha allah kaar waaw. parce que nee nañ chinois yi dañuy xajal ñu ñëw di ñawal sénégalais yi. waaw mais loolu ànduñu si ñun
ñun ànduñu si ñun li ñu gëm mooy suñu réew ndax xam nga coow li muy bëri kenn du jóge ci réew di la defaral sa réew mais réew bi ñun ñoo ko war a defar kon li ñu koy war a defaree ñun duñ ko jox jàmbur mu koy jëriñoo ñun ñu toog ak suñu ay njaboot waaw loolu moo tax force populaire mi taxaw FPM pour xalaatam ak gis-gisam xam ne li mu am ci ay xam-xam ndax ay borom bopp kese ñoo ci nekk xam ne war nañoo doxal réew mi ñu ne pourquoi pas duñu taxaw organiser wu teg lii ci taabal ji woo ci sénégalais yi ñu taxaw ànd liggéey ko pour réew mi dem ci kanam. bi paa nag vidéo bi mu la indil moom ay étudiant la de xaw ma étudiant la xaw ma daal loolu daal laa si jàpp bokk la nag ñuy grève xëy na mais nañ seetaan vidéo bi nga xool. waaw salaamaaleykum Sénégal yëpp salaamaaleykum mbooloo mi d'avant tout dañuy jégalu waat bu baax a baax quoi parce que parole dañuy dis trop dañoo xaw a bett waaye Ndeye Ndiaye c'est quelqu'un boo xamante ni mag la ci ñun quoi xarit la ci ñun tamit en tant que des étudiants aussi am na loo xamante ni lu bari loo xamante ni tey ñu ngi ko entamé ak moom te li ko waral mooy gis nañu pas-pasam quoi moo waral tey ñu bàyyi suñu yite yëpp pour teew ci wetam ak lépp lu muy def dans l'avenir tamit yàgg na nekk koo xam ne tamit nekkul dañ koy buux di ko may tur déedéet tur bi yàlla moo ko may ba pare li ñuy gën a seede ci moom mooy nu nga ko liggéey bi nekk ci moom moo tax tey ñu bàyyi suñu yite yëpp pour ñëw taxaw ci wetam te dans l'avenir tamit lépp lu mu soxla ci ñun en tant que des étudiants en tant que des gens yoo xamante ne bëgg nañ dara ci Sénégal dañuy taxaw ci côté dans tous les côtés quoi loolu moom pare nañ ci combat ak moom quoi. li ma gën a nekk ci moom mooy il est trop modeste quoi maanaam dafa simple comme ni ko sëñ bi waxee sànq c'est quelqu'un boo xamante ni su ngeen jàkkaarloo rek nga ñuy gis ci moom loolu moom njëkk a neex ci moom te elle est trop disponible aussi foo ko woowee téléphone day décroché. ginnaaw bañ seetaanee vidéo ba pare Ndeye gis nga indi naa la benn étudiant. Ndeye yow yan relation nga am ak étudiants yi ba tey jii ma lay def ITV te sant benn étudiant boo xamante ne moom mu ne yéen ñaar yéen a bokk ànd di liggéey dafa mel ni nag mi ngi si biir mouvement bi mais leeralu ko carrément. waaw mais étudiant bi nag moom sama raq la ñoo bokk benn maam mu nekk xale boo xam ne xale bu gëm boppam la. macha allah car dafay am nit ñoo xam ne boo leen gisee da ngay am kontaante ndax xam nga nit boo xam ne yow fa nga juddoo maa moom ñoo bokk benn maam ñoo bokk benn dëkk amoo courant amoo dara di jàng tey ba egsi fii nga egsi ràññeeku macha allah car ci say moroom gëm tamit nag fa nga jógee ni pourquoi pas foofu warta sensé ndax man dama fa juddoo ba toll ni ma toll bugguma samay doom mel ni mu nekk xale boo xam ne xale bu ñu naw la nag di ko ñaanal yàlla nag moom bu baax a baax ci mouvement bi la bokk ndax moom dañoo yaakaar ni suba ñi yore réew mi ci la bokk te gëm nañ ko loolu moo tax mu ñëw fekkee affaire bi mais sama raq la nag waaw sama raq la. mais sa jaar-jaar te ji la moo ci gën a metti Ndeye. sama jaar-jaar man de daf may jaaxal ndax daf may jaaxal nag pour ma wax lu ma gën a metti de du ma ko gis ndax xam nga lu la gën a metti moom mooy boo juddoo macha allah car nekk ak sa yaay sa papa comme ni ma koy waxee ñu teg la ci yoonu siraatal mustaqim ngay góorgóorlu vraiment lu nekk mënoon la dal yàlla suturaal la say waajur jàppale la ba nga egsi fii nga egsi di góorgóorlu te gënoo sa benn moroom pour man sama jaar-jaar damay santaat yàlla rek te ñaan yàlla mu xeeb dolli waaye alhamdulilah. ba waa ginnaaw raay. waaw foofu nag moom xam nga daf maa neex ndax fa laa juddoo waaw bëgg leen lool ñu bëgg ma lool waaw. nga am fa yenn souvenir. yu bari mais fi nga juddoo jàngee fa raam comme suñu classe gi dawale fa puna biyee fa egaat xam ba sama classe gi boobu dañoo mës a nekk gel gaañ mais foofu dafay neex dóor dàqe fa loolu làmbe fa et cetera yooyu dafa neex yooyu ay kii yu ma neex la et puis yenn saa yi ma génn fenn tasante kenn koo xam ni ñoo bokkoon di root robinet mbedd yi nga xam ni robinet mbedd moom boo amul fit doo fa root waaw ku ëpp sa morom doole rek. daawuñu la dóor. mooy root non man nag boo ma xoolee xam ne man daawuñu ma dóor non daawuñu ma dóor mais loolu dafay nekk ay souvenirs yu neex si ban ndax yenn saa yi nga tasanteeg sa benn nit mu xàmme la ndax da nga koy fàtte waaye bu la waxee rek nga fàttali ko nag ndax xam nga xale day jàpp nga naan fàtte nga suñu xeexu robinet ba yenn saa yi kenn di ma yow biñ lay ndejaay ni nga seddee léegi ak ni nga pànke woon daal di lay nettali si root yi affaire yu demee noonu mais nekk na loo xam ni ba tey sama xarit yi ma ci amoon noonu nga xam ni ñu ngi dëkk ci côté yooyu noonu ay borom kër lañ léegi mais suñu doxee ba tasee mais su ma àndee keneen sax kooku daf may mere
ndax dañu toog di nettali loolu dafa neex et puis ñi ma daan àndal xale yu góor yi dañ daan bi égaat yooyu la daal. daa nga bii égaat. waaw man yooyu laa daan def. man dawal dawal cercle. poto égaat nga moom. ah da nga yoroon poto égaat. poto égaat laa yore woon xam nga égaat yi sax nit ñi dañ ko daan jël di ci uree mais man damaa yoroon poto égaat mag ndax dama daan bi ba pare nag ma mënoon ko lool nag waaw ma mënoon a bi lool sax macha allah kaar daal waaw dama daan may meeri sax lu ñuy uree waaw li ñuy uree waaw. Ndeye bu ñu nekkee ginnaaw raay ba léegi ma bëgg xam est-ce que temps en temps yaa ngi fay dem àggu lan moo tax nga jóge fi ñëw dëkk côté bi. ah ben xam nga ne jigéen moom dëkkul fenn xam nga man bi may am 17 ans laa am borom kër jigéen nag moom dëkkul fenn boo xasee ba am borom kër rek dëkkatoo fa nga dëkk. li ma déggoon ci côté politique bi dafa amoon ñu fa nekk di la xatal trop ci politique bi. non. ah mais ndax man ba nag fa nga dëkk sax pour nga am fa base bu dëgër problème la lu tax loolu. non man nag xam nga man neexu baa xatal dagg tamit bu xamet xam nga man moom maa ginnaaw raay moom li olof ñaay di wax rek soow ak suukar la boole xooyal naan rek wala boole xooyal tuuti yaa suuf politiciens yi fa nekk wala mais yaa nag dañu am jàmm non man ñëpp laa amal jàmm xam nga man damay yëngu ci développement kuy yëngu ci développement doo ut ay xaaj ak seen ndax sooy dimbali nit ki dooni bokk maa moom parti du ma ko dimbali te man ku ma xam-xam ni xaw ma ki ànd ak man ci politique ak ki ñàkk ànd ak man ci politique ki ma tane rek laay dimbali politique nag leneen la xam nga politique nit ñi ñoo ko def métier mais politique du métier politique pour xool li nga war a defal sa réew la rek nga def ko bu dee la war a defal sa réew lu sa lu baax nga di ko def mais jarul noonoo mais man mënu ma noonoo ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk ndey ak baay bokk dëkk ginnaaw raay man koo dem laaj ko ginnaaw raay fa ma dëkk su may def li ma war a def xooluma ci ban parti nga nekk ndax parti bi taxut yàlla moo tax may def. mais tête de liste yi fa nekk yaa ak ñoom seen relation. ñëpp la amal jàmm man parti boo dem danga naan kii Ndeye Ndiaye du politicien ndax man gëmuma ay xiiroog ŋaayoo. ak loo mën ci ña fa nekk xëcc ñu la ci APR. waaw mais xam nga tam loolu politique la man am na ñoo xam ne ñu ngi nekk APR ma leen di xëcc fii FPM loolu doonu si dara. mais Macky wala Marème Faye Sall kenn woowluwu la. waaw mais xam nga politicien la te politicien nag ku ko am boo sañoon mu ñëw nekk ci sa wet man déggoo li ma la wax. ñi nga xam ne dañoo baax ah. te buñ la wooloo nga dem. waaw mais xam nga yooyu moom mënuma si wax ay wóolu nga dem ak ñàkk wóolu nga dem moom loolu moom ay leneen la xam nga man comme ñu dañoo xalaat am suñu gis-gisu bopp teg ko ànd ci nag ay borom xam-xam ay kilifa ñu xam li ñu war a mën a jëriñ réew mi suba ak seen compétence fi mu toll ñun si loolu la ñu xalaat ndax xam nga nag ñun suñu mouvement bi biñ koy créer newuñu dañ koy créer rek kenn moo jiitu rek kenn mooy dogal. loolu amul ñun lu ñu gëm mooy liggéeyandoo à groupe. ndax gis nga àdduna soo bëggee mu dox li ngay nekk soo bëggee mu avancé da ngay àndandoog nit ñi liggéey ko ndax ñun ñu toog fii ñun ñëpp ku nekk yàlla may na la lu mayul sa morom mais suñu àndandoo rek jàppandoo la lu ñu yëkkati dañ koy daan. mais ak élection yi di ñëw 2019 tey jii mouvement bi est-ce que préparé na benn koo xamante ne war nañ mën topp si kanam si ginnaawam pour pousser ko pour mu jàll. non du jóge ci mouvement bi nii ndax 2019 dafa jege mais am nañ gëm-gëm bi 2024 am nañ ñoo xam ni incha allahu rabbi 2024 moom dinañ taxaw pour raaj réew mi mais moment bii nii nag ñu ngi taxaw di xool. gisagoo leen ku leen doy quoi. non mais ñu ngi xool ñi nga xam ne ñoo fi nekk ndax ñun fi lañ juddoo fi lañ yaroo yàgg nañ ci géopolitique bi ñu ngi xool kan lañu sentir ne li ñu gëm ñun. moom mel na ni ñun wala suñ ko tegalee dina ànd ak ñun liggéey loolu ci réew mi ñu ànd ak moom mais ñu ngi xool gisaguñu ko. yaa ngeen ko gis ak comme mbooloo mooy xool ñu ngi xool ñu ngi waxtaan ci suñu biir rek. bis bu ñu ñëpp d'accord ci loolu rek ñun ñëpp dinañ def loolu incha allah. incha allah tey jii mën naa jàpp ne comme sénégalais mën nañ jàpp ne jaar-jaaru Ndeye Ndiaye ba si lu mu nekk nii à part làmb ji politique la. ak développement waaw. non man xam nga sama jaar-jaar bëri na xam nga man sama liggéey macha allah kaar man tooguma man damay yëngutu ci côté bu nekk dinaa jënd dinaa jaay et puis li nga xam ne mooy sama métier mooy couturière xam nga. mais gëj nga ci yëngu. waaw mais mënu ma si gëj a yëngu ndax lu ma sol bu ma ko Talla Mor maa ngi koy jaale waale sama raq jooju génn àdduna barki démb Talla Fashion mais lu may ñëw maanaan la lii ak lii nga may defal. ndax moom laa jàng nag macha allah kaar moom laa jàng. sama atelier an kay man dama yoroon atelier Pikine di ñaw
lu tax nga tëj ko. su ma la daggalee nii commerce nag moo taxoon ma tëj ko ndax dama daan commerce di tukkee ko ñëw finalement damay dem ñawu jàmbur yi du ma ko mën a ñaw ndax ay événement laay dem di jëndi marchandise ñaw yi fees dellu ci atelier bi te comme xam nga baana day bëgg xaalis mënuma boole tukki bi ak ñaw bi finalement jëlatuma benn ñaw topp commerce bi ba finalement la mais machine yëpp a ngi fi nag benn demul fenn waaw machine yëpp a ngi fi boo demee suñu kër nii tey 4 machine a nga fa tege samay machine waaw am naa machine yu bees yoo xam ne sax dajjeeguma ko waaw mais comme si kanam lañ nekk si kanam mais comme que développement ngay def kay mën nga ko ubbi jël xale yi dugal leen fa mooy li ma la wax dama ne la 4 machine yu ñu dajjeegu la nga fa fi mu ne nii li si des duñ ko du lu ñuy wax mais bu ñëwee ba ci kanam rek ndax loolu mënuñu ko bàyyi ndax teraanga ji njëkk am lépp ci àdduna foofu la jaar si ñaw bi la jógee ci ñaw bi la jógee te gis nañ ni mën na jàppale ñeneen ak ñeneen te xëy na xam-xam bi mu ngi si suñu bopp ba tey problème mu temps rek lañ am mais bu yàlla ne waaw incha allah rabbi dinañ si génnaat incha allah. commerce bi lu tax nga bàyyi. bàyyiwuma ko de ba tey jii ma xëy ba léegi nii ma nga léegi nii rek boo ma waxoon lii laa soxla léegi ma indil la ko. waaw est-ce que askan bi xam nañ loolu sénégalais. ji bay jënd ak jaay ñëpp xam nañ. ci lan ngay yëngu. jënd ak jaay. maanaam lan ak lan. lépp lii fii nga toog léegi nii sax matériel bi léegi boo ko soxla woon léegi ne ma indil ma ko ma indil la ko yëre bi nga sol soo ko soxlaa boo ma ko waxee ma indil la ko. mais am nga si loo xamante ne lépp bàyyiwuma dara moom lañ la gën a xamee soit nday ay meuble lay jaay wala affaire matériel salon lay jaay wala ci la jaay de man daal damay jaay rek mais wax ma ci ñaar rek déggoo li ma la wax comme ça ñu toog di seetaan mën si def commande dama ni la léegi nii sa yëre bi nga sol wala télé bi boo ko soxla boo ma ci wax léegi nii ba te bu subaa ma indil la dama lay laaj ban nga ci bëgg boo ma ci wax ma indil la boo ma commandé ma indil la maanaam femme d'affaires ga daal waaw man moom tëdd nelaw rek laay bañ waaw mais saa yow ma pëkk-pëkkalee su ma xalaatee su ma jógee am ci 1000 francs dinaa jóg jeex na nday tey boo xoolee Sénégal xaw na doy waar ba kenn ñemeetul bàyyi sa doom mu génn ci mbedd mi dem na sax bay laal mag ñi ku ñu gis chaque jour 2 jours 3 jours nga dégg ñu rey nañ benn xale wala koo xamante ne sax dem na ba am 16 ans wala 17 ans yow loolu en tant que yaay noo ko gisee. tiit man de minute bu jot ma woote Pikine sama doomu sœur yi sama doom bu góor am na 20 ans mais minute bu jot dama koy woo naan ko bu la oto bu ndaw liyee bul dugg ci njaga njaay yi ndax tiit damay tiit wóor na yàlla damay tiit suñu waa kër chaque jour damay woote téye leen xale yi ndax njaboot bu nekk njaboot nga te billaay dafa metti ndax yenn saa yi nga gis koo xam ni kon sëñ Fallou bii dëkk Tëngéej wallaay affaire am bi dafa may jàpp ba tey waaw loolu dafa metti di jooy sa doom ba ñëw indil la ko ci anam boo xam ni maar day taali dee sax metti wut mais deewin bi moom metti xanaa di ñaaxaat waajur yi rek metti na nag ndax kenn mënu ci rëcc ndax da ngay jàngi école sax ñu ko fi la yóbbu xanaa ñaan yàlla rek moom li ko fi indi woon daal na ko fi jëlewaat rek waaye jëf ju ñaawal jooju daal xamuñu ko ñun wax dëgg yàlla xamuñu ko te yàlla na fi jóge nag ba kenn bañ koo gisati metti na lool te kenn mënu ko lijjanti waaw kenn mënu ko lijjanti ñaan yàlla rek mu saafaraal ñu ko ba dootul amati waaw. looy tàggatoo. waaw xanaa santaat yàlla bu baax Mouhamed di am kontaan te mbégte di ñaanal suñu yaay yi di ñaanal tamit suñu jabaru càmmiñ yi dama siy tudd sama benn jabar Sarata madame Ba nga xam ni sama xarit la moom tamit ci sama jabar yu baax yi lañ bokk di nuyu sama jabar yëpp waaw di leen wax bonne fête di ko teg ci sama loxo yaay di nuyu sama frère yi koso moo fi nekk di nuyu Moustapha Kanji production moom sama raq la maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Odette sama jabaru frère la di nuyu ñi fi toog Samba Gueye muy suñu jëwrin ak suñu sëriñ Baylaat Mbàkke nga xam ni fekke na lii ma siy kontaan bu baax ndax sama sëriñ la sama xarit la ñëw fekke lii ma am ci mbégte bu baax a baax di kontaan kii koso tamit di sama raq nekk fi dama si gën a kontaan daal di santaan nag bu baax a baax ndax nit bu nekk amoo lu dul say mbokk waaw ku nekk say mbokk rek nga am soo geesoo gis leen rek da ngay kontaan kon maa ngi santaat bu baax a baax di ñaanal réew mi jàmm rek di ñaan yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla di santaan nag waa Sénégal yëpp ak ñi nekk bitim réew ndax Ndeye Ndiaye Tyson moom ñëpp ko bëgg waaw mënumaa fay kenn mais nag xanaa di leen ñaanal rek comme ñaan rek lañ am di ñaan yàlla nangu ñaan gi rek ñëpp fekk lépp te tal ko ñu jariñoo ko mbooloo mu jullit jërëjëf. waaw li ma sol nii nag moom
ba ñëw fii tey Ndeye Ndiaye dalal ma këram may dafa moom émission jaar-jaar képp koo xamante ne soxla nga ko na nga dem si Laye Scat Urbam en face terrain bi numéro téléphone am moo nekk 77 480 17 06 6.9. lii laa leen indiloon seen émission jaar-jaar tey Ndeye Ndiaye laa leen indiloon seetaan ngeen ko déglu ngeen ko bu baax expliqué na lépp loo xamante ne jaar-jaaram la depuis temps mbapat ba nu mu duggee ci politique ak yëpp ak ay dëkkandoom ñëpp wax nañ seedal ko lu rafet ma leen jox dig daye si beneen numéro si fii ci RDV maa ngi ci àndoon ak Jean Pouy ak Abdou Fall Diaw merci. L'histoire non, non, non.